bari tey ñi ngi toog fii mokkal alxuraan waaye ku leen ko defle woon duñ ko mën saaru alxuraan bu ma ko wax mu wax ma aaye bu ma ca saar ba xanaa loolu doy na waar yéen a koy fekk en live ngeen koy am lii du vidéo boo xam ne monté nañ ko dara sëñ Ousmane a'udhu billahi minash shaitan rajim fatiha wala daalin amin baqara fansurna ala qawmil kafirin ali imran wattaqullaha la'allakum tuflihun nisa wallahu bi kulli shay'in alim maida wa huwa ala kulli shay'in qadir ngir yàlla ñu jéem a téye suñu bopp tuuti rek parce que pareeguma ak moom bu leen yaakamti déglu leen baax mu ñu def na ñëpp déglu ñu def ko mu gën a diib déglu leen baax bu leen neexee ngeen li bi kaamil yi acca ñu tàmbaliwaat fatiha wala daalin amin baqara fansurna ala qawmil kafirin ali imran wattaqullaha la'allakum tuflihun nisa wallahu bi kulli shay'in alim maida wa huwa ala kulli shay'in qadir an'am wa innahu laghafurur rahim a'raf walaw yasjudun anfal inna allaha bi kulli shay'in alim tawba wa huwa rabbul arshil azim Yunus wa huwa khairul hakimin Hud wa ma rabbuka bighafilin amma Yusuf ta'malun wa man indahu Ra'd dawratul qamin ibrahim Ra'd ومن عنده علم الكتاب إبراهيم وليتذكر أولو الألباب حجر واعبدوا ربك حتى يأتيك نحل اليقين والذين هم مسلمون إسراء وكبروا تكبيرا كهف ولا يشرك بآياتنا مريم أو تسمعوا ركزا طه فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى أنبياء وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون allahu akbar allahu akbar mbokk yi kii lañ njëkk a gis ci àdduna nga koy tegal muy déglu kuy jàng mu ni bismillahi rahmaani rahim mu wax la ban saar la war a jàng xanaa loolu doy na waar seetaan leen tey du ma bës ndax su ma bësee sax mën nañ ni dañ koo déggoo keneen laay jox mu bës Seydina Omar am bësal déedéet bësal xoolal saar bu la neex nga bës jige si ma tuuti dugal tuuti acca bësal de déglu leen caméraman yi bu mënee jël ñu xool caméraman yi mën nañoo jël ñu xool voilà faaw ngeen déglu tuuti pour moom mu mën a dégg ah Ousmane نعم déglul acca su waxee bismillahi rahmaani rahim rek tàmbaleel saar bi dégg nga ñu dem xala déglu bu baax xaaral tuuti Seydina bii la jël bismillahi rahmani rahim سورة النساء def leen daal taxaw leen rek leeragu leen ba xam nisaa yi la wala déet dañuy nisaa yi rek ñu Day déglu nisaa ba xam yi. moom la wala déet ñu ñeen ñëpp xam ngeen nisaa yi fu mu tàmbalee fu mu tàmbalee يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من ديقول لين. نفس واحدة déglu leen déglu leen وخلق منها زوجها macha allah sëñ Ousmane déglul bu baax ya ayyuhan mooy yéen gisagu leen dara di def leen ndànk rek njaase ju bësal fu la neex sa njaase am bësal ma fenn bësal rek benn jëlal bi acca bismillahi أنعم rahmani أنعم rahim سورة الأنعام nee na suratul an'am la suratul an'am ban aaya la tàmbalee الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض macha allah déglu leen ba xam noonu lay tàmbaleem déet alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati da ngeen a yaakaar ne soxna yi tamit duñ bës dañuy bës ne ñëpp waaw bës leen ni ñëpp soxna ki ndege yaay bës aja soxna jaara bësal fu la neex faral benn rek bës moom ndeysaan daa jooy ba xamatul fu muy taxaw aja ndeysaan bismillahi Anfal. rahmani أنفال سورة الأنفال nee na suratul anfal la suratul anfal fan la tàmbalee يسألونك عن الأنفال jeexee fan anfal ban sa aaya la jeexee anfal ban aaya moo ci mujj mooy jeex waaw والله بكل شيء عليم baraatul moo stop ñëpp xam nañ loolu nee na nag anfal la déglu leen إن الله الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال lii nationalité yëpp dañ kaa war a gis Sénégal wàcceel leen fi xéewal macha allah ana ñu gisul woon Seexu Sërif rëccu leen ko de kii moom amul naan dañ koy répéteel xoolal déglu leen بسم الله الرحمن سورة يونس nee na sóoratu Yunus la Yunus. sóoratu Yunus ban aaya la tàmbalee ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم allahu akbar déglu leen ko baax ba xam noonu la ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم بسم الله
الله الرحمن suuratul الرحيم Yuusuf. nee na sooratu Yuusuf la fu mu tàmbalee alif laam miim. alif laam miim alif laam raa. alif laam ra tilka aayaatul kitaabi. sooratu Yuusuf alif laam ra alif laam raa. tilka aayaatul kitaabil mubiin. macha allah tilka aayatul kitaabil mubiin macha allah dégg leen baax ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين Allahu akbar. mbokk yi Serigne Ousmane ci ay secondes yu néew mën na la cee limal isibu alquran yëpp insha allahu rabbi nañ ko diglu mu def loolu te duñ ci yam dina am leneen luñ ci teg seedaan leen ko Serigne Ousmane limal ma isibu alquran yëpp waaw isi bi بقرة أفتطمعون سيقول واذكر الله تلك الرسل قل أنبئكم كل طعام يستبشرون والمحصنات والله والمحصنات فما لكم لا يهب وتل تجدن إنما يستجيب ولو أننا نزلنا أفلام صاد قال الملأ وزنتهم الجبل وعلموا إن كثيرا إنما السبيل للذين أحسنوا الحسنى وما من دابة وإلى مدينة وما بري أفما يعلم أفلام را قال الله إسراء ولم يروا قال لما قل طه أنبياء حج مؤمن يا أيها الذين لا تتبعوا خطوات الشيطان وقال الذين لا يرجون قالوا أن لك وما كان جاب ولقد أرسلنا ولا تجادلوا وما يسلم وما يقدر وما يزق وما زنا فنبذناه فمن أظلم ويا قوم إليه رد قالوا أرجلكم أخاف لقد رضي الله قال فما أخذكم الرحمن قد سمع جمعة تبارك قلوا يا عم سبس Allahu akbar def leen ndànk def leen ndànk doyal nga heure bi may leen ko benn bii rek ana caméraman bi da nga am lu gën a yéeme. déet lii lu ko gën a yéeme maanaam ñiy def paas ñëpp moo leen ci gën a gaaw ah. aywa paas boo bisimilah ko wan mu wax la lu mu tàmbalee ci alxuraan te gisul aywa bisimilah. ana caméraman bi kaay jëlal ma paas yi ndax mu leer ci ñëpp xoolal baax fi ngay xool yaa ngi dégg Ousmane ñu dem paas bu ma la wax da ngay wax bi ci topp lan la tàmbalee caméra bi. teel sa micro bu baax ñu dem wama asaabakum ban moo ci topp فانقلبوا ban moo ci topp لقد سمع الله ban moo ci وإذا topp أخذ الله ban moo ci topp فاستجاب له يا ناس صدق ربكم لرجال defal ndànk li rijaali yéen a ngi gis bu baax ban moo ci topp ولكم نصف ah wala kum nisf teel ma micro bi maa ngi jégal baax cameraman taw koo teg acca wala kum nisf la nekk wala kum nisf la nekk yéen a ngi gis bu baax xam nga lii moom wala kum nisf la bu ci topp وإن أردتم ah واللاتي wallaati ban moo ci topp وإن أردتم ban moo ci topp والمحصنات allahu akbar ban moo ci topp والله يريد ban moo ci topp الرجال moom moo ma gën a gaaw sax man ban moo ci topp والذين ينفقون ban moo ci topp والله أعلم wallahu aalamu ban moo ci topp أولئك الذين ban moo ci topp ألم ترى ban moo ci topp ولو أن ban moo ci topp فما لكم ban moo ci topp ما يطيع الرسول ban moo ci topp الله لا إله ban moo ci topp لا سلطان ban moo ci topp ولا هو allahu akbar allahu akbar kéemtaanu yàlla la tawféexu sunu borom la waaye nag fu mu toll mi ngi ak alquran tey bi mu ñëwee waru woon a dugg heure bi waru woon a dugg heure bii de waaye lii mu tàmm fu mu toll di taxaw ak alquran dafa jékki-jékki mel ni ku feebar ñu yóbbu ko ci ginnaaw mu ni faaw mu yéeg jàng alquranu karim wér wallahi lazim tàccu leen wax bu baax a baax mbokk yi sëñ Ousmane ñëwal ñëwal Ousmane bismillah ati mën ngaa ñëw jërëjëf yàlla na yàlla dooli barke